asalaamaaleykum mbokk yi ñëwaat nañ ngir yeggale histoire biñ commencé woon muy tuuma bi ñu tegoon ci kaw Sayyidatuna Aïcha waxoon nañ leen kan moo ko tegoon ci kawam ak fan la woon ak kañ la woon tey nag dañuy ñëw ci kañ la ko Sayyidatuna Aïcha yëg ak naka la réagiré bi mu ko yëgee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit naka la réagiré. Sayyidatuna Aïcha nag toog na weer bi soog a yëg ne ñi ngi teg ci moom tuuma naka la ko xamee dafa génn benn jour ànd ak ku ñuy wax Ummu Mistah moo ko wax ni ko ndax yëg nga li ñuy wax sa kaw mu ni ko déet mu wax ko mu daal di tiit jaaxle ni ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg na ko mu ni ko waaw yëg na ko de mu ni ko ndax samay waajur yëg nañ ko mu ni ko waaw yëg nañ ko de mu daal di jaaxle delluwaat ci këram dem ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may ma dellu sama kër waajur ndax boobu gàcce jàpp na ko Yonent bi daal di koy wax demal bi mu demee ci noonu Yonent bi moom tamit jaaxle toog weer wax yu bi wàccul ci moom mu woo Ali ibn Abi Talib ak ku ñuy wax Usaama laaj leen ni leen waa man naka laa war a def Usaama ni ko yow kat kii sa soxna la ku baax la loolu rek leen laa xam si moom Aliou nag ni ko kii kat moom rek du fi jigéen su fekkee nar na la teg problème yi bàyyi ko nga ut keneen wala nga dem laaj waat bu baax nga laaj ki koy jàppale si kër gi muy liggéey la ma nga laaj ko ba xam xamul ci moom beneen jikko boo xamante ni mën nañ gëm ni lii moo ko def mu dem laaj kooku ni ko kii kat xaw ma ci moom lu dul lu baax ci noonu Yonent bi jaxasoo ba nga xam ne xamatul lu muy def ndax foofu yàlla mi ngi ñuy wan ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la comme yéen soo amee problème day jaaxle comme ni ngeen di jaaxlee loolu moo tax yàlla wan ñu loolu yàlla toog na weer wàccewul ci moom wahyu bi Yonent bi jaaxle xamul nu muy def ci noonu nag ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di demee kër waajur Aïcha bi mu demee nag fekk ko fa